bismillah lii mooy téere Sëriñ Tuuba bi tudd silkul jawahir fi axbaari sarair ñu fas yéene ko indi ci wolof incha allah. sëriñ bi day wax ginnaaw bi mu tàmbalee ci turu yàlla tabaraka wa taala daa dina maa ngi sant yàlla tabaraka wa taala mi xamal nit lu mu xamutoon tey julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi yàlla tànn te may ko lu bari lool moom ak i ñooñam ak i saxaabaam li feek ñi ngi bind ci àlluwe yi ak kayit yi. daal dina ginnaaw loolu man Ahmadu Bamba mii bakkaaru tey yaakaar njéggalu saa borom maay wax tey ñaan sunu borom jéggal ma ak samay wayjur ak xeet wépp. nee na lii ab téere la bu sell ndax day wettali képp ku koy taqoo. daal dina maa ngi ko tudde buumug wursi ci nettali yu nëbbu yi. daal dina ay buntu nag laa ko def. albaabul awwal te mooy buntu bu njëkk bi. sëriñ bi xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na lii moo di buntu bu njëkk bi ci tudd mbiri àdduna ak tudd ay nettali ak yi njariñ. daal dina yow sama mbokk ci yàlla tabaraka wa taala maa ngi lay xamal ne noflaayu àdduna du néew la te day jaxasoog coono li ci ëpp te mooy waral àllaaxira raw la te ëllëg day sax faw doon nguur gu yemul fenn. kon war naa yomb ci képp ku am xel muy muñ ci bis yu néew yii ndax mu mën a am noflaay bu sax dàkk bu dul jeex. daal di tàmbali imaamul Ghazali radiallahu taala anhu leeral na àdduna ci ay misaal yu bari bokk na ci nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moytu leen àdduna moo gën a mën a njabare moo gën a mën a njabare naxaate wala bokk moo gën a mën a naxaate ki ñu wax Haaruut ak Maaruut. la ci jiitu moo di boo dee xool day mel ne lu sax ci yow te boo settantalee day mel ne loolu moo am te fekk na moom mi ngi lay daw bu baax di dem te doo ko xam. nee na misaalum àddina mi ngi mel ne ak ker boo ko gisee day mel ne lu sax te fekk na mi ngi dem waxtu wu nekk. naka noonu dundug doomu aadama day wàññi ko waxtu wu nekk. waxtu wu nekk. àdduna itam waxtu wu nekk mi ngi lay tàggu di dem te doo ko yëg doo ko xam. daldi ne bokk na ci naxi àdduna moom Sëriñ Tuubaa may wax dalay wan ak sopp mel ne ku lay dimbali koo xam ne du la mas a bàyyi di dem ci keneen te fekk am noonu lay doonaat ci yow. misaalum àdduna mi ngi mel ne jigéen ji saay-saay mën a wore lool di woo góor ñi ci këram ku ko sopp ba ànd ak moom mu alak ko. daal ni Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam mas naa gis àdduna suñu borom wuññil na ko mu gis àdduna mu mel ne am màggat mu jigéen mu ne ko ñaata borom kër nga am mu ne ko dañoo bari ba kenn mënu leen a takk. Seydina Isa ne ko anañu dañoo faatu am ñoo la fase. àdduna ne ko maa leen rey jeexal leen. mu ne ko man maa ngi bi mu waxee loolu Seydina Isa ne ko man maa ngi yéem ñii fi def di gis lii nga def ci ñii ba noppi di la xemmeem.